waaw yëg-yëg bi mooy fàttaliku boo gisee ñu koy def du mbiru aada du mbiru saayir waaye dafay loo xamante day dimbali nit ki pour mu xam mooy kan. Sëñ Abdou Lahad nag dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne suñ koy fàttaliku mboolem jikko yu rafet yi day teewaat suñu kanam gëm yàlla ragal yàlla bëgg yàlla wéetal yàlla bàyyee ko sa bopp ak xam ne am nga kilifa gu mat kilifa muy Sëñ Tuubaa nga jox ko sa lépp topp ci ginnaaw raj-raj bi ak jamono ni mu mel ni ku ñu bëgg a soppi bu ñu fàttalikoo Sëñ Abdou Lahad rek xam ne waruñoo soppi ko alali àdduna xumb yi cër yi ngi xëccoo lenn lu ci tem-tem yi ci ku yaakaar Sëñ Tuubaa amut Sëñ Tuubaa moom boo ko yaakaaree day doon dëgg ci yow da ngay ne ci dëgg bañ caa wéet daal di xam ne boo ca wéetee ak boo ca wéetul ak ñu wéttali la ñoo war a yem nekk ci dëgg rek am solo yii mooy Sëñ Abdou Lahad ndax du bis boo xamante ne wàllu saayir la lekk ak naan siyaare dox dugg génn déedéet yeesalaat pas-pas la ndax nit dafa doomu aadama dafa doon ko xam ne dafa gaaw a fàtte te li koy fàtteloo mooy melokaanu jamono àdduna da koy wan ne ko munoo ñàkk def lii munoo ñàkk bàyyi xel lii te yooyu yëpp amul solo ne ci Sëriñ Tuubaa te sax ci mooy jàpp ak dëgg te dëggal ko mooy li am solo lii daal la ñuy santaat di ñaanal sëñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ak njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp ñu yàgg fi te wér nun moom amel nañ ko bor buñ ko mënta fay waaye bàyyee nañ ko way juróom mu tedd ba ak kilifaam jërë ngeen